bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di la ziar di leen bala ak di naan bala ak naan suñu borom boole digal di ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa mu yàgg fi loo tànd ak wér di fas yéene di kaate ak yéen seen naafila bés bi guddig ñaar fukkeel gi ak benn ku ca julli ñeenti raka bu ci ne nga tarate fatiha benn yoon qul huwallahu ñaar fukki yoon guddig ñaar fukkeel gi ak benn ku ca julli ñeenti raka bu ci ne nga tarate fatiha benn yoon qul huwallahu ñaar fukki yoon ku ko def mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu yàlla mel na ni it ku jàng tawreet ak injil ak zabur ak furxaan te buy génn àdduna dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar yal nañu yàlla nangu leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf خير